ñuy waxtaan leneen li nga xam ne moom moo fi xewoon jamono yee passé chaque jour sax dafay xew daanaka mooy wàllu toogaanu daara yi ndongo daara yi gis nañ ne fan yi moom dafa yëngu lool fan yee passé gis nga ne xale yi nga xam ne leen jéngoon takk leen ay chaîne ba ñu wane ko ci télé bi wane ko ci média yi fépp foo xamante ne nii rek wàllu nit war na ko mën a gis ñii nag dañ ko rafetlu ñii nag rafetluñ ko léegi lan nga xalaat ci loolu. waaw gis na loolu moom dégg naa keroog benn oustaz am na lu wax. te man léegi laa génne fii dajeex police ji am ñu mu yóbbu ma gis ñi ñu jëlee waa ji jëng ko ginnaaw mu ne la ilaha illallah jëng xale moo gën nga xaar ba mu nekk mag nga jëng ko benn. ndax aussi suñuy jamonoy maam ak suñuy jamonoy papa yi daara ji dañ daan jëng xale yi ndax jàng alxuraan rek ndax jote na ñuy jëng xale yi. noo xam nga xale buy daw daara mais da nga koy jëng di ko maanaam di ko defar ndax dañ ne man lam yakun cheikhun yaqudu ila tariq xaq seytaane cheikhun yaqudu ila tariq naar koo amul kilifa boo xam ne dañuy omat di defar sa ruum jàngale alxuraan te alxuraan mooy ni nga xam ne moom la ñuy wax ne boo ko jàngee xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu ku jàng alxuraan ba pare te di ko jàngale yaa gën si nit ñi benn te dañ leen talabul ilmi faridatu ala kulli muslimin sàkku xam-xam farida si bépp julli bu góor ak bu jigéen boo mel ne nag mu ne hal yastawi allazina yaxlamuuna wallazina laa yaxlamuun sadaqallaahu mu ne yàlla ndax ki nga xam ak ki nga xamoon du leen yemam fay mu ne déedéet du leen yemale fay bari ki xam yàlla moom la yàlla di ëppal nii muy fay ndax yàlla moo ne fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun na ngeen ma xam lu jëkk ngeen may jaam ndax su ngeen ma xam naka ngeen may jaam te dafa ne al madarisu qabla al masaajid bala ngaa dugg si jàkk wala ngay def dara da ngay xam yàlla mooy kan mais yàlla boo ko xamul te muy buur bu rëy mooy buur bu rëy bi nag te yónni Muhammad sa sóoratu Yaasin sax te am na fu ma ko fay waxee fan la ko fay waxee mu ne ko Yaasin kooku moom borom xam-xam yu rëy rek moo ko mën a firi man du ma ko firi. ndax papa aussi xale bi nga xam ne moom la ñuy jéng ba tey mu nekk ndaw ñu koy jéng ndax gisoo ne loolu noonu bu ñu ko jéngee du joué ci xelam ba du ko indil benn perturbation ba tax ne du mën a jàng. non taalibe moom taalibe la ndax ñun ñii dañ jar si daara dañ la yar dañu ne xale bi nga yar kan ba mu nekkee ndaw. nga moo gën nga jëm ba nekk mag jooyu xale moo gën jooyu mag waaye yow tamit ndax bu mag mi demee bay ñuy jàpp doom ji di ko yóbbu ay kaso mu nekk délinquant nekk booy nga xam ne fàq man nañ loo teg sa poche ñu nekk fëlëg waaye taalibe yi nag ñoom ñooy nekk imam yi taalibe yi nag ñooy jàng kaamil si dëj ñoom la ñuy woo tamit ñuy dem màkk ñooy jàng kaamil waaye taalibe yi nag il faut nag ñu yar la taalibe dafa mel ni genre armée waaw dañuy toj sa xol taalibe moom dañ il faut que toj xol waaw moo déggee na taalibe nga yalwaan amu fi ndey amu fi bay ndongo la day yalwaan arara bira ndan yaay booy waaw taalibe noonu la léegi aussi da ngay gis ay taalibe yoo xamante ne nii comme ni ma la ko waxee rek jàngatuñu daal boo leen xoolee maanaam bu ñu mënee Fatiha Falaq Naas rek ci la ñuy yem par rapport ak jamono bu njëkk bi comme yéen seen jamono dañ ci gis koo xam ne dana am fukki at ak juróom wala fukki at ak ñeent mokkal alxuraan léegi xale yi dañuy dem ba am 25 ans duñu mën a sax jeexal xaaju alxuraan. non xam nga gis ne daara yi xam nga boo gisee taalibe yi mbedd yi ñuy naaw si mbedd yi yéen a dun ñun dañuy doxantu si des fois si taara yi am na benn daara boo xam ne sëñ Mbay moo ko yore wax fa dëgg yàlla ñun dañuy doxantu guddi mais di taalibe guddi lay jàng du jàng bëccëg taalibe du jàng bëccëg de guddi lay jàng moo tax ñii dafa ne taalibe duñ jàng taalibe dañuy jàng mais guddi la ñuy jàng bu ko defee dañuy taal mat taal lu leer di jàng sëriñ si foofu la ñuy jàngalee taalibe ndax dañ leen guddi heure boobu sa ngay defaree xale bi moo tax taalibe du jàng bëccëg bëccëg nañ ne benn da ngay tere ñu ne nag taalibe yi jànguñu taalibe yaa ngi jàng de barke Salfa taalibe yaa ngi jàng. ñu seetlu ne aussi parents yu bëri nangootuñu yóbbu seen doom ci daara yi maanaam parce que dañuy gis benn taalibe mu yeewu 5 heures du matin comme jamono yu sedd lañ nekk mu sol benn tiset bu xotteeku def ay tànku nen sol benn sorte boo ko gisee mu ngi liw yor benn potam te heure boobu noonu waroon na mën a toog sa daara ji bu jàngul mu tëdd di nelaw te heure boobu dafa nekk heure de crime maanaam 5 heures du matin ñëpp xam nañ ne nekkul 7 heures du matin mu génn ci mbedd mi di dox moom kenn am
8 ans loolu dafa metti ba tax ne ñu bëri tey ji bu ñu xoolee ci loolu duñ nangoo yóbbu seen doom ci daara ak seen nekkin yalwaan beex ñu leen di yalwaan loo di leen dóor di leen maltraité daal. waaw moom laa la wax sànq nee taal bi il faut nga toj xol bi da ngay toj xol bi ba moom xol bi toj jàngal ko fit ba fu mu ñëw mën a tax xam nga loolu tax man ma mën a toog fi di waxtaan. mais est-ce que toj xol bi est-ce que toj xol bi war na tax nga bàyyi ba 5 heures du matin. bàyyi ko moom kese boobu jàng na ba pare xam nga fu loolu ngay wax fekk moom jàng na ni muy jàng ba mokkal bindam boo demee si heure yooyu da ngay fekk seen bi taxaw nii di leen jàngal man dem naa si ay daara da ngay fekk heure boobu sëriñ bi nii lay taxaw di leen jàng moo tax ma leen taalibe du jàng bëccëg taalibe guddi lay jàng waaw taalibe du jàng bëccëg bëccëg bi daal pour yelwaan la. waaw non non bëccëg bi dañ leen di bàyyi ñuy relaxé dugg ci biir bi di xool adduna nu mu mel mais boo ko téye xale boo ko téye xam nga doon bëccëg lu muy xam. ndax bu ñuy jàng guddi rek dinañ gaaw a mokkal kaamil bi. ay daa xëy na la si la gën a duggee jàngoom guddi si la gën a duggee waaw ndax jaamu yàlla ndax yàlla day wàcc bi si asamaan kii de la heure bi ana ku may ñaan te nag encore bi gën a garaaw mooy jàng alxuraan fajar nekk nu ñuy seede yàlla ko wax si téere bi waaw jàng alxuraan laa la wax fajar yàlla nee na ni nga koy seede kon nag alxuraan foofu lañ koy jànge mais doo toog ba bët set nga nelaw ba yeewu yenn heure yi déedéet taalibe dañ ne tarbiya ngay ñàkk nelaw sax tuuti parce que léegi mu looy tax boo màggee mën a dem si këru laax di si kër di julli yooyu te nag ñooñu yàlla tàgg na leen si alxuraan mais foofu lañ la koy jàngale moom laa la wax taalibe dañ lay defar di la defar ba moo màggee sax nelaw du loolu man mii samay nelaw guddi bariwul mais du la déranger waaw parce que da nga koy tàmm waaw te moom moo baax jaamu yàlla. kon papa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah taataan nañ ci loo xamante ne xam-xam bu jéggi doyoo macha allah kon yàlla na xam-xam bi yokk bu baax a baax comme gars yi neen ko déggee rek daara nekk na loo xamante ne nii l'islam ñun suñu diine daf ñu ko permettre waaye tamit yii may wax ni sëriñ si ñoo ko moom mooy bu ñu leen jàngal leen xale yi rek maanaam ngeen ci ëppal daal di def loo xamante ne nag sudul noonu parce que bu ñu la joxee xale pour nga jàngal ko tette ko wan ko yoon bi moo tax mais joxuñu la ko pour nga koy yelwaanloo wala di ko dóor wala di ko def naka sul noonu kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax